حمدي وشكري لمن كل بسارة له دندون سخط عند سرسارة لا سنائي وردواني بلا ساتين مسخاد لي من بني دايمان أنصارا لله كل لدى لله كل لدى أبار مكرمة من أرسلنا وفيها هجم من سارا إذا لسينا إلى سرسار خرق صداو زيارة فارغة دارين أو سارا شارة فارغة دارين أو سارا سيارة فارغة دارين أو سارا شارة فارغة دارين أو سارا وهب لنا مكارم الأخلاق وهب لنا مكارم الأخلاق ما تابوا بن بلا سخاي وجل سيرنا وقل الكبير وجل كبيرنا ينصار وجل قلوبنا على توالد بلا تنازع ولا تعاسد ولا تاسم ولا تدابر ولا تباخد ولا تنافر حتى نصير مسلمين حسنار والمؤمنين مخلصين سالار واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في دارين خير عافية ومي وقل وكفنا المسامة والناجي كل مسلمين والمسلمات وأولنا يا ربنا وأولنا يا ربنا بايو سري سالم باكننا وأولنا يا ربنا خصنا الختام عند الممات واخذنا يوم القيامة بجاي غير من ساف الأمراض وخبى المرخوبة والأغراض محمد تبنا الأمامي المولي الأمراض والأصحاب وصليان والاسم وسلم ولي ما شاء بالكرماء ما أفلح المصال بدعائي وآفي المريض مريض بالصفاء وللناس ما يدر ساد الله شأن وفيدا يا من يرى مدف كل داعي يا من يرى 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 مدف كل داعي فلا تفارق من لبس فاي ودم في المساء والصباح واللسان تنسى الفراغ بشر بنا وجاء المصطفى صلى عليه ربنا كما صفى صلى عليه ربنا كما صفى مقام دلوا Sëriñ Tuubaa Mbàkke am maqaamam di la waaw way murid yi ñaama waaw
nataatal nu bul nu salama ñay waaw xarnu bi lu baax ba jàll baax waaye baay Sëriñ Saali woo jàll baax lu baax ba jàll baax waaye baay Sëriñ Saali woo jàll baax lu baax ba jàll baax waaye baay Sëriñ Saali woo jàll baax lu baax ba jàll baax waaye baay Sëriñ Saali woo jàll baax baax ngi am tuxuti baaxaale gaay xarnu bi Sëriñ Tuubaa Mbàkke waaju la sopp daal di baax waaju gërëm dégg na baax waaju la weddi dootul baax waaye la war na xarnu bi waaye du ñeet ngaar te laax dootul li mboo sagande daax loxoom dara ji baax ku weddi seetal xarnu bi lii dama lagan Cheikh Issa Diène Imbër moomanu gan yaaram la wute nag si ga Bamba ka ñaante xarnu bi Cheikh Bamba son joxoon lanu yoroon son joxoon lan yoroon son joxoon lan yoroon dootu nu def nanu defoon xanaa yëgoone yaru nan sëriñ bi geesul xarnu bi an moo ne ndax daytane ndaaw mooy gën a fal dellu ginnaaw barab ay dinaaw sëriñ bi geesul xarnu bi Sëriñ Tuuba yaay fekk waajur laay nga ful ko boole ko ki gaay na doomi maam Seynabu Njaay Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal jaaraama Cheikh Ibra Faal yaay fekk waajur laay nga ful ko boole ko ki gaay na doomi maam Seynabu Njaay Cheikh Ibra Faal jaaraama Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal jaaraama Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal Amadou Faal Saar Njaay biram jabu nga cangaay ko dëgg baayu Lalla Faal maami Cheikh Modou Fall Faal yow Cheikh Ibra Faal am ngay dërëm Faal am ngay ngërëm Faal fam say dërëm Faal jëndee ngërëm Faal loo ma saam tabbal këram Faal ay junni daal nga daa joxe Cheikh Ibra Faal dar la ko doomi jaaramay Cheikh Ibra Faal dar la ko doomi jaaramay Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal dar la ko doomi jaaramay woykat wa Cheikh Samba Jaara leeral na bopp jaara tey fu mu toll xol bay baxaay Cheikh Ibra Faal Alaaji Fallu Mbàkke xam na la yow Cheikh Ibra Faal baayu Cheikh Abdul Karim Mbàkke xam na la yow Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal Alaaji Fallu Mbàkke xam na la Cheikh Ibra Faal Alaaji Fallu Mbàkke xam na la Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal Alaaji Fallu Mbàkke xam na la Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal Alaaji Fallu Mbàkke xam na la jumaa ji fi Tuuba seere na la lamp faala ngi nii tiim na ku ne woy tiim na waa xarnu bi lamp faala ngi nii tiim na ku ne woy tiim na waa woy tiim na waa xarnu baay taxawlu naa yal na Sëriñ Tuuba naa defar suñuy mbir batinan aw baana wa balaaw ni Musa ànd ak Sëriñ Tuuba Mbàkke te tàggu Musa sa waay du ñeewaayu keneen sa waay du xàcc jëm feneen deesu la gëm di gëm leneen sa diina doy na xarnu bi sa waay du ñeewaayu keneen
saway du xàcc jëm feneen deesu la gëm di gëm leneen sa diine doy na xarnu bi ay Sëriñ Saalihu Mbàkke Sëriñ Saalihu Mbàkke saway du ñeewaayu keneen saway du xàcc jëm feneen deesu la gëm di gëm leneen sa diine doy na xarnu bi Sëriñ Saalihu Mbàkke ëttam ba day jooy xayam nga day jooy kuy nit ku baax jooy ku baax ka dem na Cheikh Saalihu Mbàkke Tijaani ñooy jooy Laayeen ñooy jooy Ñaseen ñooy jooy ku baax ka dem na Cheikh Saalihu Mbàkke sagal na baayam sagal na yaayam sagal na ñëppam dem ñu na dem na ata ba day jooy xayam nga da koy jooy Cheikh Saalihu Mbàkke Cheikh Saalihu Mbàkke Cheikh Saalihu Mbàkke ay Seexuna Sëriñ Saalihu Cheikh Saalihu Mbàkke Cheikh Saalihu Mbàkke Cheikh Saalihu Mbàkke ay Seexuna Sëriñ Saalihu batam ba day jooy xayam nga day jooy kuy nit ku baax jooy ku baax ka dem na Cheikh Saalihu Mbàkke xel koom da koy jooy ndoka da koy jooy Njeejaan da koy jooy ku baax ka dem na Cheikh Saalihu Mbàkke doo Ndakaaru yow Mbàkke doo jëw aduna yaa xew ku baax ka dem na Cheikh Saalihu Mbàkke ko julli woon géej Cheikh Bamba lay laaj borom da ko waaw mu ju dem na Cheikh Saalihu Mbàkke gone yi ñooy jooy amag ñi ñoo koy jooy Cheikh Saalihu Mbàkke Cheikh Saalihu Mbàkke Cheikh Saalihu Mbàkke Cheikh Saalihu Mbàkke do Ndakaaru yow Mbàkke doo jëw aduna yaa xew ku baax ka dem na a fi le day jooy am farataay jooy suufi juróom ñaar jooy na sang bu tedd ba bayu Cheikh Moustapha Saalihu dem na nig solom so maawi juróom ñaar dalu jooy ba xaaju suufi juróom ñaar jooy na sang bu tedd ba ca géej Yàlla daqe saytaane ki gaayam bu nuy maan muy taxaw faratay boromam ma jegal waaja daa way ngan gi yonen bayanar fal ko muy xutbu boroma li tax way wi walaf tawarati yaarama ramadar aji jagul xam boromam ma gañ ko te way ko ndaxte mu dolli may géwël sañ na wari luy kañ boromam ani tili fi jaloore te sulli fi ndam te wax xar baax yu tax ngeen xam boromam ca xejje Yàlla fal xam nan maqaamam ca xar baax yaak ca maya xam boromam ca wàllu yaak ca xaw siyaas ak fa diiwaan ca xutbu ya ak ña daa weetal boromam ña xam Yàlla ak ña xam yonen ca baawan ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boromam te wax ji moo ka wax ba ko noon ba yóbboo ca géej ga ku di ngar wax ji booba moo jo ak boromam ca géej ga la lambe Yàlla ba fekk muy géej mu tàng ca leeri xëy bu ya naan boromam ca géej ga la dàqe saytaane ki gaayam mu ne maaj muy taxaw faratay boromam borom Tuuba keke jalla dàqe saytaane ki gaayam mu ne maaj muy taxaw faratay boromam keke jalla moome mootu kun ci baatin mu nen ba fabi konoom mu ne kun boromam day fekk murit mu dof tilim lool serul baax mu foor ba mu set tofal mbooloom boromam xalay kayaag melay biiram dëppoo nan digle lu bon du déglu lu dul boromam du moy ngir tiit du bew ngir bég
lu rëy rëy du bëgg du bañ du faale lu dul boroomam du jàq du rët du jaaxle du fàtte yonen te mos la tawat lu xew ci ku dul boroomam lu mbir rëy rëy da koy far dolli ak am du yàq du daw di mbër bu farak boroomam du ñàkk ba tax mu boddi ku lee koy laaj du de ci àllal lu dul téere ay boroomam bu la du jaga ba jar fi ci njabootam bu daar loo ko ngiraat ak boroomam yaram naw ndaw xamal leen yoonu baatin teral naw mag ba jébbal leen boroomam te taal na ci réew mi taal bu dul fay ci dul yaa ma seefu la gis kemam cey mag boroomam daa dër ba ne kekk nooy ba ne ndem ceeg wet tam jàmbaar gu tataragal boroomam woyof ba ne tooyu dis ba ne ganne ceeg wet lewet ba ne doomu tasaw sapak boroomam tasawar téléphone te yaatu te xër tam ngor di tabul jeele lu maam jox boroomam rafet jëf sab xoram du waxaate réewul bari teggin ci ku mu gis ngir mook boroomam rafet jëf sab xoram du waxaate réewul bari teggin ci ku mu gis ngir mook boroomam ku weddi ba tax nga bëgg ne maay moroomam demal fi mu dem ci réewi Gabon wo Congo te jël si war ci ay moroomam te seexal kam li seexi Bamba seexal te sellal seeni xol ba dunu mën a may boroomam te sako ku mel ni Cheikh Ibra Faati Mbàkke wax ma Ndumbe Mbàkke mbaa lamp boroomam te sako ku mel ni Cheikh Abdourahman Lo Ndaam ku juddu ci Mbàkke moo la xamal boroomam te sako laq jagleeg Sidi Moxtaar ki dem ba siyaare Yonent moo ki doomam te xawlu naa yaa xam la gën tànnal ma lu ma wax ak lu ma waxul defal ma te xawlu naa yaa xam la gën tànnal ma lu ma wax ak lu ma waxul defal nu te xawlu naa yaa xam la gën tànnal nu lu nu wax ak lu nu waxul defal nu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah dam nga góor faal jiitu góor góori góor yaa nu gindaaw am di faal Seex Mustafa bay góor yaa nu gindaaw doole faal mbaa ngërëm moow Cheikh Muudu Fallu faal a baax ak leer faal wi gëndaaw am di faal Seex Mustafa baayu si Cheikh Faal baayu góor a baax lii du kenn faal yaaw Serifo Faal asanaaw baayu Cheikh xam ne Xadi borom Daaru Bayre Faal lii du kenn faal yaaw Serifo Faal asanaaw Cheikh xam ne Xadi borom Daaru Bayre Faal lii du kenn faal yaaw Serifo Faal asanaaw Cheikh xam ne Xadi borom Daaru Bayre Faal lii du kenn faal yaaw la ilaha illallah Sëriñ Mbàkke soxna la baayu Cheikh Moustapha Ndiagne yaa ka baax lii du kenn faal yaaw Cheikh Mbàkke soxna la baayu Cheikh Moustapha ka baax lii du kenn faal yaaw Cheikh Mbàkke soxna la baayu Cheikh Moustapha Ndiagne yaa ka baax lii du kenn faal yaaw doole faal mbaa ngërëm moo mbaa leer faal yu gëndoo